ay waa di ma dimbali ci sama doom ji ma dégg ko wala. salaamaaleykum am internet yi nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziar di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla suñu borom daal di def jàmm def ko ci réew mi ci barke Seydina Muhammad tey nag dañoo daal di seet si yaayu Serigne Saliou Dia Serigne Saliou Dia mi nga xamante ne nii depuis ba mu demee ba léegi daal ñu gëj ko dégg wootewul xamuñu ci lu mu nekk lu metti lool su ko defee rek dañuy daal di bàyyi maman mu daal di nuyoo maman ñu ngi lay nuyu bu baax. salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba maa ngi leen di siyaar di leen bëggee Serigne Saliou Dia de ba mu demee léegi juróomi weer ci weer wi dégguma téléphone dégguma woote xawma ci lu mu ne demandé naa Ousmane Sonko tontuwuñ ma demandé naa président nu mu tuddati Jomaay tontu wuñ ma Guy Marius Sagna lettre dem na fa tontu wuñ ma te doomi réew mi la parce que mi ngi fi mujj wate bi ñëw na wate si ne ma yaay na nga wateel Jomaay man élection yi passé waaw élection yi passé am na ci man ñetti fan bi mu demee ba wate pare la ma téléphoné wan ma carte Jomaay ne ma bii la na nga ko sànni ba mu demee léegi nag xawma ci moom dara may ñaan julliti yàlla yi di ñaan Afrique di ñaan Sénégal nañu ma dimbale ci sama doom ji ko am njariñ ci man ko am yar ci man ko am teggit ci man kuy liggéeyal Serigne Saliou ay waa di ma dimbali ci sama doom ji waay ay waa di ma dimbali ci sama doom ji ma dégg ko wala ma gis ko jeelu naa nag amatuma dërëm Serigne Tuna ba dajal kañ nga ko gëj a dégg kañ bi maa ngi ko gëj a dégg depuis juróomi weer guddi gi ma mujj a dégganteeg moom daf ne ma yaay maa ngi lay yónnee suba tuufaay bis boobu lañ ko yóbbu bi ñu ko yóbboo toog ñetti fan sama doomu càmmeñ ji mu nekkal ne ma bàjjen ma ne ko mu ne ma sëñ Saliou nekkul foofu ma ne ko kon dee na mu ne ma déedéet sëñ Saliou daal ñi mu nekkaloon marché dañ ne xam naa dafa tasee gaay ndax jakataa la yor boobaa léegi nag juróomi weeri yàlla xawma ci sama doom ji dara sëriñ bu ma dem rek ñu ne ma mi ngi dund de waaye dañ kaa téye may ñaan ci kilifa diine yi suñu wasila yi tarixa tiijaan yi murit ku gis ku dégg ku gis sama doom ji ay li laay war a sóoli na ma wallu. Serigne Saliou ñaata at la amoon. am na fanweeri at ak juróom événement naari la juddu. Serigne Saliou am na fanweeri at ak juróom di liggéeyal nag Serigne Saliou Mbàkke rek waaw toggi mbana ba sonn rek la nekke woon. mais am na ñu mu nekkal foofu ñoo xamante ne nii tey bi muy dem wala biñ koy yóbbu ñoom dinañ ko fekkee parce que am na ay xarit foofu wala am ñu doon liggéeyandoo foofu. maanaam fekkee wuñ ko nag ndax ñoom li leen ko wax dañ ne foofu léeg-léeg dangay xëy wàcc ñu dogale la ci lool rek liñ sukkandiku daal mooy toog nañu guddi gi. fa mu war a fanaaniwu fa fi mu war a ñëwu fi léegi nag ñu woote ñi mu nekkaloon ci luuma bi ñu ne Serigne Saliou newoon na day jël ruutu Sénégal bi ñibbi Guinée si kaw ñibbi Guinée boobu nag ci lañu xamatul ci moom dara ci dara nag ba léegi fii may waxee yow awma ci sama doom ji dara may ñaan président Diomaye bu ma déggee wala Sonko suñ ma déggee wala Guy Marius Sagna wala sëriñ yu baax yi suñu xalifa général nañ ma dimbale. moo nekkoon sa benn doom bu góor wala moom nga mu ci am. du sama benn doom bu góor sama caat la waaye nag sama xarit la sama caat la. d'accord sëñ Saliou comme ni mu ko waxee mu nekkoon sa xarit doon la jàppale dem nga fu nekk keroog biñ la woowee ne la ba xam Serigne Saliou wax nga ko léegi ci say biir wax nekkul foofu en tant que yaay ak doom lan nga yëg. la ma yëg damaa jooy. keroog añuma reeruma ndekkiwuma ñu timma fii di ma sotti ndox kii lañu woo magam bu jigéen bii di Ndey Ja lañu woo ne ko ñëwal ci sa yaay mi ngi ñu jaaxal boobaa léegi it noppiwuma de fu sama xel demee ci Serigne Saliou rek damay jooy damay am coono daal duma nelaw ma bëgg ñu dimbali ma laay war a sooli wërle ma sama doom ji ma xam ci lu mu ne jàq naa jaaxle naa sonn naa ñàkk naa
amatuma dara xanaa yére laa dese boog te yére yi bu ma gisee ku ma ne indit ndax dinaa ko gis ma jaay. juróomi weer ba tey. dara juróomi weer ba tey amul sëriñ bu ma taxawut nag amul ku ma ñaanalut it su ma seetloo ñaanal rek ngeen ma sëriñ Saalu de daa nekk ci ay loxo ma am njàqare lool nag am naa njàqare am naa tiis sama doom ji nañ ma dimbali li laay war a sool ay waay nañ ma sarax. ñoom biñ la waxee dañ la wax ne la mi ngi ci ay loxo mais waxuñu la ne la dina ñëwaat ci say loxo. nee ñu ma de mi ngi ci ay loxo daal lañ ma wax bu ko yàlla indee moo ci des dina ñëw lii rek lañ ma wax waaw dina ñëw bu ko yàlla indee deewul dina ñëw waaye tamit loolu juróomi weer yàlla metti na de ci doom ku ko jur mu am nga xam njariñam aka baax aka maa jariñ aka xam kilifa maa ngi leen di ñaan di leen lancé appel ay waay président Diomaye dimbale ma li laay war a sóoli ak ku man na ma jàppale ci sama doom ji maa ngi nii jooy ba sama bët yàqu amatuma sax tuufaay amatuma sax mën a jënd weer yi ma déclaré woon këyit yaa ngi ma tegal lépp teg ndax talatuma. d'après ni nga waxee mu mel ne dañ koo daal di yóbbu ndax li nga wax da doon dem di ñibbi Guinée kon da doon liggéey foofu rek ca Casamance waaye dëkku fa. dëkku fa dafa doon liggéey def na fa juróomi at di xëy di wàcc xëy moom rek la xëy ñibbi si wut ñu daal di ko yóbbu xamu fuñ ko yóbbu te moom wax dëgg yàlla. xanaa biñ koy yóbbu dëgguma la maman biñ koy yóbbu xanaa am na ñu fa taxaw wala ñu ko fekkee. non kenn taxawu fa. kenn fekkewu ko ñoom dañoo war a ci guddi gi ñu yaakaar ne mi ngi ñibbi si Ziguinchor gisuñu ko ñu woote Guinée ñu ne egsiwul bër set ñu ne kon sëñ Saliou xanaa lii lan la mbaa jàmm la ñi mun taseeloon ci luuma bi Tréngal bi ne ñoom ñoo fa wàccandoo mu ne moom route Sénégal lay jël foofu lañ ko mujj a gisee. moom sa doom su musoon a ñëw wala mu jokkoo ak yow est-ce que musu la wax ne la dafa am kum jàppanteel foofu wala kum joteel foofu parce que dafa xaw a yomb torop. non musuma wax loolu ndax man heure bu ma ko jotaa su ma déggee foofu am yëngu-yëngu ma jot ko damay ree ne ma sama yaay man naa mu ne ma ñun wàcc nañ ba ñoo ngi daara ñoo ngi kuréel moom waa kër Cheikh Béthio la ñun ñoo ngi daara ñoo ngi kuréel ñun man jotewunoo kenn dara. amoon na jabar wala. waaw amoon na jabar ba tàggoog moom amu ca doom. mu nekk lu metti lool dégg ngeen maman. metti na ma torop de bu ma mënoon tey jii dem jël sama doom ji indi ko fii billaay damay waaxu jël ko ndax sonn naa sama bët yi sax yàqu na ndax sama bët yi talatuma ràndiw talatuma tuufaay ngir sëriñ yi talatuma lekk talatuma naan sonn naa de ku ma dimbale ma jël li laay war a sóoli muy maaraay muy ñépp nag jooy naa yuuxu naa daal yal nañ ma wallu yuuxu naa de yal nañ ma wallu. massa yéen a ko déggandoo ndeysaan gisoo leen yaayam daal di nay tuur ay xéewal mu nekk doom joo xamante ne nii daf koo daal di jege woon lool daal di am lool njariñ ci moom ba tax na daal mi ngi ñaan rek pour ñu daal di koy jàppale doomam ji daal di ñëwaat ci ay loxoom nee na dem na ba yoratul dara yére sax deseetu ko metti na lool maman soo amoon tey si ay dernier mot lan ngay wax. su ma amoon sama dernier mot xanaa di jooy sama doom ji rek bëgg ko ma ci dimbali rek. di jooy sama doom ji bëgg ku ma ci dimbali sama bët yaa ngi yàqu na mënatumaa génn jëm fenn waaw. non jaaru ci parce que damay ama bañ yu ma dugg waaye jaaru ci yoonu Espagne bi moom ci loxo la nee ñu dafa nekk ci ay loxo. waaw dañ koo kidnappé. non laaju ñu ma dara dañ ne daal kidnappé nañ ko waaye man laaju ñu ma dara man daal maa yor sama alal di def di sëriñtu waaye kidnappé lañ ko def waaye laaju ñu ma. wax rek ne dañ ko kidnappé. waaw sëriñ si daal ñoo ne kii dañ ko kidnappé mi ngi ciy loxo xam nga si maara yi yàkkamte nañ nga am problème. desi non dañ ne ma daal dañ koo téye mi ngi dund léeg-léeg bu ma seetloo ñu naan mi ngi ciy tool di bay léeg-léeg bu ma seetloo ñu naan daal yooyu rek lañ may wax waaw loolu daal laa ci am kidnappé daal lañ ma ne moom lañ ko def may ñaan li laay war a sóoli. est-ce que ànd naag xelam tamit ba du mën a bañ a woote. woote wut de xelam moom musta nekk musta dof musta def leen waaw bu ñu ko tourné wul musta dof de musta amit ñàkk xel xale bu am xel nag ku mën a waxtaan ak mag
su fekkee ne defuñu ko loolu de musta am waaw lii daal sonn naa de yoratuma dara nag ku ma mën a dimbale te yàlla tax ak noo ma mën a dimbalee rek ba ma gis sama doom faj sama bët yi sonn naa de. d'accord maman ñu ngi la jaajëfal bu baax di la masaw di ñaan yàlla suñu borom daal di koy indiwaat ci say loxo. amin yaa rabbal alamin amin yaa rabbal alamin amin yaa rabbal alamin maa ngi koy ñaan de ay waay président Diomaye wallu ma ay waay sëriñ yi maaraay wallu leen ma ci sama doom ji sonn naa jaaxle naa lekkatuma naanatuma nekkatuma ku ne xam na doom ku ne xam na njuréel maa ngi magam ji nekkatunu dañuy jooy di taxawaalu di wuti sëriñ fu ne aw nañ fa ay waay yàlla nañu dimbale laay war a sóoli ci barki sëriñ Mountakha Mbacké barki Cheikh Modou Kara